mbokk yi amaat nañu mbégte dajawaat ak yéen ci seen télévision RTS ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi ci njëlbeen xibaar nag ñu ngi leen di yëgalaat ab xibaaru ngelaw su takku ci biir géej gi ngelaw si sax tàmbali na ci Petite Côte gi tàmbali na ci tàkkusaan si te dina wéy ba tey bu 11h jotee ci guddi waaye bu 11h jotee ci guddi tamit ngelaw su tar soosé dinañ ko nemmeeku ci Grande Côte bi du ko dalee Ndar wàcc ba Ndakaaru ba ëllëg gaawo bu 6h jotee ci fajar ñi ngi ñaaxal rek sunu mbokk nappkat yi ñu gën a bàyyi xel ci xibaar yu ni mel ngir aar seen i bopp ak seen i jumtukaay su loolu weesoo nag bu ñu ñëwee ci xibaaru jaww ji dinañ gis ni ab jaww ju leer la ñuy xaarandi waaye dinañ xaarandi tamit ay ndiir yu sew yuy doxantu ci jaww ji bu duggee ci gaaw ji nag ba jant bi fenk tàngoor su tar dinañ ko xaarandiwaat ci biir réew mi ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ngi firndeel lu ñu waxoon léegi mu ngi wan ay ndiir yuy doxantu ci biir réew mi naataal ji mu ngi wan tamit ngelaw si ñuy wooyee alizé maritime te jóge sa géej sa ngelaw si nag dina ëpp diwaan yi nekk ci tefesu réew mi bàyyi nag diwaan yi nekk ci biir réew mi ci ab tàngoor ba tax na daal ci wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni seddaay as tuut seddaay daal dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si tefesu réew mi lu ko dalee Ndar Thiès Mbour ñëw ba Ndakaaru ndax ñaar fukki degré dinañ ko xaarandi sa Ndar sa Thiès ba ca Mbour bu ñu ñëwee ca Ndakaaru nag ñaar fukki degré ak benn dinañ ko fa xaarandi ko tamit foofee ca Louga lu des si réew mi nag si biir réew mi dinañ gis ni tàngooru fajar si dina jóge si ñaar fukki degré ak ñett sa Ziguinchor dem ba ñaar fukki degré ak juróom foofee sa Podor waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi nag foofu tàngooru fajar si dina fa am doole tuuti ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn sa Kédougou ñaar fukki degré ak juróom ñett dinañ ko xaarandi ca Tamba waaye si diwaan yi nekk sa Matam jëm Bakel foofu nag tàngoor su tar la ñuy xaarandi si fajar si ndax si dayo dinañ ñu ngi xaarandi fanweeri degré ak ñaar foofee sa Matam fanweeri degré ak ñett dinañ ko xaarandi ca Bakel bu gaaw ji duggee nag bu ñu duggee si gaaw ji ba jant bi fenk tàngoor su tar nag la ñuy xaarandi si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk sa Linguère ca Bakel sa Matam ñëw ba Kaolack ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom lu des si réew mi dinañ gis ni tàngoor ci tam dina fi dugg bu baax ndax si dayo température yi dina jóge si fanweer degré ak juróom ñett dem ba ñeent fukki degré ak ñeent foofee sa Podor waaye ñi gën a jege tefes bi nag dinañ gis ni tàngoor si yëmmamaay daal la ñuy xaarandi si ca Ndar ndax ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak ñett fanweeri degré ak ñaar dinañ ko xaarandi si ca Mbuur waaye sa Ndakaaru nag foofu daanaka du tàngoor ji du ko tax a am doore ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni tàngoor ji mi ngi fi dina fi desandi si biir réew mi tàngoor ji sax mi ngi jege diwaan yi nekk si sow réew mi ndax ci dayo température yi dina dem ba ñeent fukki degré si yenn diwaan yi nekk si sow réew mi température yi nag yegg si na tamit ba ñeent fukki degré ak juróom sa diwaan yi nekk sa Kaolack sa Linguère dem ba Matam mbokk yi lii moo fi ruusoon daal si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg di leen ñaanal ndogum jàmm